auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. tey dama leen indil xisa yi nga xam ne moo dox ci diggante Seydina Suleymaan alayhi salaam ak xorondong yi. bi si njëkk mooy dafa am benn bis Seydina Suleymaan alayhi salaam génn ànd ak soldaaram yi ci noonu ñuy dox ba yegg ci benn xur boo xam ne ay xorondong ñoo ko dëkk. Seydina Suleymaan daal di dégg benn xorondong bi wax moroomam ne yéen sama mbokk xorondong yi dugg leen seen kër yi balaa Suleymaan ak soldaaram yi di leen moxoñe te ñoom duñ ca yëg dara. loolu ba ko Seydina Suleymaan déggee nag moom Seydina Suleymaan nag mu daal di muuñ kontaan ci xéewal yooyu nga xam ne yàlla suñu borom defal na ko mu ne ko yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan xéewal yi nga ma defal yàlla nag ma may ma mën la koo sant. loolu nag moom la alxuraan di nettali ci aay yi xata ida ataw ala waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun fa tabassama daaxikan min qawliha wa qaala rabbi awdicni an ashkura nicmataka allati ancamta calaya wa cala walidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa adxilni bi raxmatik fi cibaadika alsaalihin. sadaqallahu alazim. ba tey tamit moom Seydina Suleymaan am na benn bis mu dajale mbooleem armée bi ak mbooleem nit ñi pour def salaatul istisqa mooy jullit baaw naan ndax seen dëkk ba dafa fekkooroon ba génnee nag di dem noonu moom Seydina Suleymaan mu gis benn xorondong yëkkati boppam bi jëmale ko asmaan si mu dégg moom muy ñaan naan allahuma anna xalqun min xalqika ni ko yow yàlla man de mbindeef laa ci sa mbindeef yi laa ginaa lanaa an rizqika ñu de amul fenn fu ñu mën a jëlee xéewal ci kurul yow falaatu aaxisna bi zunubi bani aadama wasqina kon nag bu ñu jàppee bàkkaari nit ñi te it ñu ngi lay ñaan yàlla na nga ñu màndal ni ko yow yàlla man mbindeef laa ci sa mbindeef yi te man nag amul fenn foo xam ne mën naa faa jëlee benn xéewal ci kurul yow maa ngi lay ñaan nag nga bañ ñoo jàppee bàkkaaru doomu aadama yi ba tax ngay téye taw bi kon nag yàlla nag ñu màndal. ba Seydina Suleymaan déggee loolu ne leen tourné leen dellu leen seeni kër ndax yàlla suñu borom màndal na leen ci ñaanu keneen ku dul yéen mooy ci ñaanu xorondong googu kon ci la leen yàlla suñu borom màndal. am beneen jour tamit Seydina Suleymaan am benn xorondong bu ko yéeg mu daal di koy jàpp sànni xorondong mi ne ko gii sànni ko dara xanaa xamoo ne man ab jaamu bu yàlla bi ngay jaamu laa ab jaamam bu jigéen laa. bu mu ko waxee loolu rek Seydina Suleymaan daal di xam ba mu ximili ko mu ne indi leen ma xorondong gi ba mu ko indee mu ne ko man de sama yaram wi lu doy ji la sama der bi it lu oyof la. Seydina Suleymaan ne ko jéggal ma mu ne ko mën naa laa jéggal waaye nag ci ay condition laa koy teg condition yi nag mooy yi may bëgg a wax. su njëkk mooy nga bañ a xoolatee àdduna xool ni nu cofeel te it nga bañ a tee soobu ci say bànneex ak ci say ree maanaam booy ree nga bañ di xàqtaay ak yooyu noonu te it bul nekk di réeréelu ci kenn maanaam bul wan sa daraje gi kenn. ba mu ko waxee loolu Seydina Suleymaan ne ko nangul naa la loolee mu ne ko kon nag jéggal naa la. bu demee nag ñett yi nii lañ indi ci xisa yi nga xam ne moo dox ci diggante Seydina Suleymaan alayhi salaam ak xorondong yi. yow nag mën naa am du ñàkk nga xam ci yeneen boo ko xamee nga bind ko ci commentaire yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala